أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين نيغي سانت يالا ميغا خامي ني مو تيرال دومو آدم def ko muy sangu àddina bi tàggatal ko jéeri ji tàggatal ko géej gi tàggatal ko jaww ji yàlla moom mooy ki nga xam ni moo ubbil doomu aadama wërsëg ci lépp loo xam ni lu baax la lu teey la lu sell la yàlla moom mooy ki nga xamee ni moo tànn doomu aadama seet ñi ëpp ci ñim bind ak lim bind mu gën ca malaaka yi rek moo am werante ndax malaaka moo gën doomu aadama wala doomu aadama moo gën malaaka waaye aay bi ni mu waxee mooy yàlla subhanahu wa taala nee na daal tànn na doomu aadama moo gën li ëpp ci lim bind su ko defee yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ni man maa teral doomu aadama tàggatal ko jéeri ji ba mboolem li nga xamee ni moom la soxla mën na ko utal boppam tàggatal ko géej gi ba lépp loo xam ne moom la soxla ci biir géej mën na ko utal boppam yaatalal ko wërsëg mi ngoog yàlla subhanahu wa taala noonu la ko waxe mu ni wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbahr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila ñi ngi julli di sëlmal ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mucc xéewal yàlla na ko yàlla sotti ci seydina muhammad ak ci njabootam ak ci ay saxaabaam ak ku leen topp ci yoonu njub ba yawmal xiyaam ginnaaw loolu jaamu yàlla yi dañuy laaj fi fan lañ toll ñun tey suñ yëg-yëg fan la toll ak li xew Palestine ca fañ tuddee Gaza la fa nekk war naa yëngal kuy nit war naa yëngal kuy jullit ñun Sénégal fan lañ ci toll Palestine nag lu ëpp juróom-ñaar fukki at soldaaru Israël yi ñu ngi leen di noggatu di leen rey di leen toroxal di leen jàpp ay prisonniers de guerre léeg-léeg ñu aw ko ci géej gi léeg-léeg ñu aw ko ci jéeri ji léeg-léeg ñu aw ko ci kaw kenn waxul lu ëpp juróom-ñaar fukki at kenn waxul seetaan Palestine rek muy xeexal boppam di yëngatul boppam ba ci juróom-ñaareelu fan ci weeru octobre bi passé ci la Palestine mottali pexeem fexe ba egg ci xolu Israël sotti fa lam am ci ay ngànnaay jenn tabax ya toj ñenn ci ñoom dee loolu nag mu def moo tax moo yëngal àddina bi nga gis ne maandute manqué na juróom-ñaar fukki at te lu nekk mi ngi koy gis Palestine juróom-ñaar fukki at lu nekk mi ngi koy gis kenn waxul benn bis bu mu jël muy 7 octobre fay ci lenn ci li nga xam ne moom lañu ko doon def juróom-ñaari at àddina bi yëpp yëngu noonu yëpp yëngu américain yi français yi ak ñu mel ni ñoom mer buur rek ni tey àddina tukki ñëw tafu si ci Israël ni daal liñ gis mooy baatu Palestine nañ ko far ci carte géographie bu àddina bi
Palestine bañ a amatee ñu raatale ko loolu moo nekkoon seen pexe ni comme que moom amul doole ba noppi am fitu naan mi ngi fayyu kon nañ ko maasale benn yoon génne ko ci carte bi waaye yàlla subhanahu wa taala bañ na wala karihal kaafiruun donte yéefar yi duñ nangu dogalu yàlla ak pexeem waaye yàlla subhanahu wa taala mi ngi dogala mi ngi ak pexeem lu xew Palestine dañoo attaqué israéliens yi ci 7 octobre attaque boo xam ni rey nañ fa ay nit te kenn ku ne xam ne juif benn bakkan boo ko jëlal rek indi nga musiba ci àddina bi waxuma la nag ay bakkan waxuma la nag ay valeur loolu dofloo njiit ya tiital soldat sa looloo leen puus ñu attaqué guerre wane nag ne ñu ngi dem ci guerre seen diggante ak Palestine te ñu ngi ko tuddee guerre waaye du guerre ndax guerre liñ ci xam mooy xeex boo xam ni ay soldats da koy seq ci front ñu fay reyante waaye loolu amul ndax israéliens yi mënuñ teg bët soldatu Palestine yi lu tax ndax soldatu Palestine yi dañoo def seen plan de guerre préparé ko ay at def luñ tuddee ay nafaq ay kaaw ay yoon ci suuf yoo xam ne def nañ ko mu nekk ay kilomètres te israéliens yi yëguñ ñu fexe placé fa seeni ngànnaay def ko nag ñaari xaaj ay nafaq ay maanaam tëjtal yoo xam ne yenn yi ñoom ñoo ciy nëbbatu ba israéliens yi duñ leen gis ak yoo xam ne dañ ko def ko muy fiir ba nga xam ne su israéliens yi dofee ba jege ko wala ñu dugg fa mboolem ko fa nekk di nga seey di nga jeex parce que dañ leen ko naxe defal ko ay bunt teg ko muy stratégie boo xam ni stratégie bu jàll la bu Palestine yi teg su israéliens yi ñëwee ba gis nafaq bi jàpp na ñu ngi ci biir ba dugg di leen yot rek mine ñi commencé exploser ñu bëri dee ca loolu bokk na ci échec bi gën a bir gàcce gi gën a fés boo xam ne Israël am na ko tey ci kanamu Palestine ñu juum nag ndax yaakaaroon nañ ni ñoo ko Palestine rek ñooy xeex mooy borom xeer ya nga xam ne dañ doon xaar tabax bu daanu bañ jël xeer ya sànni leen ko ñoom ñuy jël ay fetal di tiire ndekete yow boobu Palestine dox na ci wàllu diplomatie ba lonkook riche muy Poutine partenariat boo xam ne pour mu jàppale ko ci mbirum xeex waa Russe jox ko ay anti chars de combat loo xam ne israéliens yi préparé wuñ ko woon ndax li ñu xamoon mooy xeer yu ñu leen doon sànni te xeer mënul dara ci chars de combat macha allah palestiniens yi dugg ci seen biir pax yooyu suñu xaaree bañ dajaloo rek ñu sànni leen yooyu nga xam ni su dalee ci benn dabbaaba moom la ñuy wax tànk moom mooy chars de combat daf koy exploser toj ko rey ña fa dee rey ña fi nekk mu nekk beneen choc boo xam ni bettat na israéliens yi su ko defee ñoom dañuy ñëw tiire leen ko chars de combat ba exploser tàkk toj su ko defee ñu wëlbatiku ak seen genre yi si des tiire duñ gis kenn bañ demee xam ne ñii mën nañ leen jeexal seen pexe jeex na ci lañ attaqué rek Gaza ne nag nañ ko def dóom benn yoon ndax seen moyens yi ñu amoon gennal yëpp ñàkk nañ ko ndax la nga xam ne moom lañ defoon ca jaww ja nga xam ne soo sànnee missile
mu capté ko yuuxu daal di koy seeyal li nga xam ne moom la palestiniens yi indi nekkul loo xam ne mën na egg ci boobu hauteur su ko defee da ngay gis su ko defee mu teel a egg ci seeni maanaam ngànnaay loolu bokk na ci li nga xam ne dof loolaatu na israéliens yi bañ jaaxlee ñoom israéliens échec nañ léegi nangootuñ xeex ak ñi nga xam ne ñooy soldats yi parce que nañ leen tëg bët ci lañ jubal seen réew ma ci lañ dem commencé attaquer ville bi di rey civil yi di rey jigéen ñi di rey xale yu ndaw yi di toj garab yi nga gis ni loolu di sànni ay bomb ci hôpital yi di màbb ci kaw ñi nga xam ne ñooy ña fa doon faju ñuy sànni ay bomb ci kaw école yi mooy daanu ci élèves yi di leen rey mu nekk échec boo xam ne àddina bi yëpp teg nañ ci bët fa la échec am nga gis ni seen acte boobu mooy violé nañ loi internationale bi nga xam ne ñëpp dëppoo woon nañ ci mooy guerre lu mu yàgg-yàgg jigéen ñi bokkuñ ci xale yi bokkuñ ci civil yi bokkuñ ci hôpitaux yi bokkuñ ci école yi bokkuñ ci kon foofu la yeyoo woon ñi nga xam ne am nañ lu ñu tuddee humanité mooy conscience ak humanité foofu ñoom ñëpp waroon nañ nag song si nag Israël teg ci moom ay daan comme niñ ko doon teg ci keneen koo xam ne defoon na ko nga gis ni egg na def foo xam ne waroon nañ teg daan Israël ci violation boobu nga xam ni kooku amul benn humanité boo xam ne feeñ na ci waaye lu xew gëmm ak tànqamlu noppi goo xam ni jaaxal na ku am xel àddina bi yëpp noppi ko ci bii musiba bu rëy boo xam ni Israël def na ko du Occident moo wax du arab yi ñoo wax du jullit ñi ñoo wax mu mel ni dara xewul ci loo xam ni su ko ku néew doole defoon embargo nañ ko satoon nañ ko rey nañ ko toj nañ ko ndax suñu xoolee Libye événement am yàggul dañ ne dafa violer loi bu koy ñëngu ñu maate ko loolu moo xew Irak loolu moo xew fo mboolem réewu arab yi loolu fa xew ñu ni kamaj jëm ci wàllu loi lu raw loolu Israël def ko ñëpp noppi lan moo nekk ci ginnaaw ndax ragal la mën na bañ a doon ragal parce que ñoom yàlla may na leen doole te yonent bi def noonu al kufru millatun wahida yëfar yëpp bokk benn xalaat ñoo bokk benn yoon moo tax comme que ñoom neen la arab yi ñoo waroon egg foo xam ni wax dëgg yàlla waroon nañ mën a dajale seen doole kon duñ xaj ci keñ soo xoolee Arabie Saoudite la fa nekk ci alal Dubaï la fa nekk ci alal Imaaraat la fa nekk ci alal Kuwait la fa nekk ci alal Irak la fa nekk ci soldaar Égypte la fa nekk ci soldaar Algérie la fa nekk ci soldaar suñ ko xoolee ak Maroc la fa nekk ci soldaar Sénégal la fa nekk ci soldaar da ngay gis ni lii su fekkee dajale nañ li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo signé woon loolu jegewuñ di ko di xëj ci Israël te mën nañ ko freiné kenn du ko xalaat waaye ana ñu ñëpp noppi nañ su ko defee kon war nañ mën a ekkati suñu baat ni Palestine ay jullit nga fay dund amul werante waaye ay chrétien nga fay dund amul werante kon xeex bi du xeexu jullit ñi kese xeex bi du xeexu chrétien kese waaye xeex bi xeexu damaa'ir la wàllu maanaam sentimental humanité wàllu nite jox nit àqam ak gëddëm su ko defee kon war nañ eeyaat yëg-yëgu doomu aadama yi
ci li nga xaw ni moo xew Gaza ndax li xaw Gaza amul benn diine boo xam ne nangu na ko du diine islam du diine chrétianisme du diine juif du sax diine yi yéefar ndegam yéefar am na diine xel mu mucc ayib nangu ko loolu yëpp am na ñu ni tekk loolu di suñu xutba bu njëkk nga xam ne dañ doon bàyyiloo xel classe bi nga xamee ni fa la actualité bi toll tey ci wàllu àddina bi benn ëppul solo ñu taxaw tey gestu déglu lan moo xew Palestine Sénégal war naa yëngu war nañoo yëngu ci wàllu peuple bi war nañu yëngu ci wàllu administration bi lu tax relation Palestine ak Sénégal dafa yàgg depuis ca premier président de la République bu Sénégal muy Senghor xam ngeen ni depuis boobu relation bi nga xamee ni moom la Sénégal amoon ak Palestine bu dëgër la waaye noonu lañ dénke woon sax Palestine Sénégal dañ ko dénkoon Sénégal uuf Palestine ci yooyu jamono xam ngeen ni diplomatie yu Palestine xam ngeen ni autorité Palestine nanguñu woon ñu am yenn placement yi Sénégal ñoo leen daan jox jawaasu safar maanaam passeport diplomatie seen njiit ci ba seen président yi passeport diplomatie bi nga xam ne moo leen di may ñu war a mën a tourner ci àddina bi Sénégal lañ ko daan jële chaise Palestine bi nga xamee ni ñii am ndimbal di ko yóbbu ci Palestine chaise bi fii la nekkoon nga xam ni fii lañ dañ dajale ndimbal yi nga xam ne mi ngi jóge ci Afrique suñ paree dajale ko yóbbu ko Palestine depuis ci jamono Senghor kenn ku rek xam na ni liñ tuddee maanaam di sànni ay xeer ak yooyu dañ ko daan feetal toujours soo demul grande mosquée programme la woon ci ñoom macha allah ñu koy feetal lépp loo xam ni Palestine def ko mas naqarlu da ko daan ànd ak Sénégal di leen ci jàppale lépp loo xam ni bànneexam la woon suñu bànneex la daan doon lépp loo xam ni protection la woon Sénégal daf ci doon taxaw moo xam ci wàllu nguur gi la moo xam ci wàllu peuple bi Sénégal uuf Palestine ay ati at loolu tax na ñu ngi laaj tey réewum Sénégal fan lañ toll ak Palestine ci biir situation ndax nguur gi am na réaction yu tax ñuy wax yum def ya nga xam ne comme ñu njëkk ña noonu lañ daan def ndax peuple bi ñu ngi génne seen naqar ci loolu xawma nguur gi yëguma ko it ndese manifestation daan gën a leer loolu waaye peuple Sénégal moom bari nañu ko naqarlu démb rek képp koo xam ni sëriñu daara la fépp foo xam ne daara la école boo xam ne école franco arabe la képp koo xam ne imam la képp koo xam ne oustaz la ñoom ñëpp ci zone Sine Saloum daje nañ démb ci terrain bustaan ngir naqarlu ngir feeñal seen naqar li nga xam ne moo xaw Gaza ñu fas yéene koo def dóom def nañ fi ay discours def nañ fi ay wëy def nañ fi ay naqarlu dajale nañ fa as tuut soo xam ne bëgg nañ mu egg ba ca Palestine ñu jàppale leen loolu lu noble la ca jamono yële passé wan gis ngeen ci télévision am na association yu bëri yoo xam ne daje nañ di naqarlu di def manifestation ca Ndakaaru loolu lañ xamee woon peuple Sénégal nga xam ne lépp loo xam ne jëm na ci nité lépp loo xam ne jëm na ci maanaam humanité da ci daan taxaw ba mat sëkk mu rawati réew yoo xam ne amuñ doole ñu bëgg leen noggatu mu rawati nag Palestine bi nga xamee ni Sénégal moo ko uufoon comme doomam uuf ko comme réewam di defanteek moom ci wàllu administration di def ak moom ci wàllu peuple kon jot na sëkk seen empreinte ñu marqué ko ci événement bi wane ni
suñ mënee dem guerre nañ mën a dem guerre su fekkee mënuñ ko dem guerre parce que laaju ko nañu wax ñi mën a wax nañ wax réseaux sociaux yi bëri na télévision yi bëri na rajo yi bëri na bañ xam tooñ gi nga xam ñu ngi leen koy tooñ ak néew doole gi nga xam ñu ngi leen koy néewal doole ñi nga xam ne mënuñu egg foofu ñu naqarlu ko seen xol ndax loolu mooy li nga xam ne moom la ñu fi yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil nee na man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi lisaanihi bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika ad'aful iman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen jullit jox naa leen responsabilité yi jàmm ji sax fi dafa am ñoo xam ne yàqkat lañ jox naa leen ndigal islam jox na leen ndigal lépp loo xam ne yàq la fexe leen ba mu deñ dindi leen ko ak seeni loxo su fekkee lu ñu war a clamé ci réew ci gouvernement la clamé leen ko su fekkee lu ñu war a dénoncer la sur le plan international comme ni Israël def Palestine dénoncer leen ko wane seen naqar su fekkee nag léegi mënu leen ko ne naqari seen xol waaye na ngeen xam ne naqari xol bi mooy dernière étape nekkul loo xam ne lu am doole la moo ci gën a oyof ci yooyu étape waaye am na ñoo xam ne xamuñ sax li xew bay jéem a dindi loxo wala ñuy jéem a dindi ak làmmiñ wala ñuy jéem a naqarlu parce que dañuy jàpp ni Palestine réewum jàmbur la dañuy jàpp ni Palestine ay arab lañ dañuy jàpp waaye koo gis-gis boobu njuumte la ndax li tax mu nekk njuumte doomu aadama yëpp comme ni ko Seydina Omar waxe woon wala Seydina Ali annaasu min jihati tamsili ak faa u abuhum aadamu wal ummu hawaa nee na doomu aadama yëpp benn garab la garab boo gis lu mu rëy rëy benn dàtt la dàtt boobu ay banqaas la ca sax banqaas yëpp mi ngi bokk ci garab gi mu ne nag garab bi ñu tuddee doomu aadama dàtt ba mooy maam aadama ak maam awa ñu ngay gisaat ñëpp ñuy ay nit ay banqaas la ñuy soqee ko ci dàtt bi lu naqari kenn ki war na naqari keneen ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a firiwaat loolu mu ni doomu aadama yi na ngeen xam ni surtout yéen jullit yi gis ngeen am na lu ngeen di doxe te yëgu leen ko kenn ku nekk na taxaw xool jëmmam mu ne moom soo xoolee mi ngi composé ay éléments ay loxo bët tànk nopp bakkan ak xel yàlla sa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni gis nga doomu aadama na xool mi ngi jàngal boppam mu ngi koy jàngal boppam te yëgu ko ndax bët su fekkee am na problème benn cër du nelaw ñoom ñëpp dañ koy uyu si wane seen naqar kenn du nelaw su bët bi méttee kenn du nelaw su loxo bi daggee kenn du nelaw su tànk bi daggee kenn du nelaw suñ demee bëñ yi kenn du nelaw mu ne nag noonu doomu aadama cëram yi déggoo bëggantee ko jàppantee ko yéen jullit ñi loolu lañ leen sant noonu ngeen war a mel ba lu waay laal sa morom moo nga jàpp ne yow la laal loolu moo ñuy dugal ci ñu xam ne ñun ay mbokk lañ yu sës rek ca Palestine parce que ña ca ëpp ay jullit lañ su fekkee ci côté chrétianisme la chrétianisme li lañ yonent yàlla Isa jàngaloon loolu la mooy ñoom itam nañ jàppalante su fekkee du ci ñaari diine yi côté humanité doomu aadama bi yàlla nee na man teral naa doomu aadama bi teral ngi doomu aadama nag bu yàlla def képp koo xam ne bëgg na ko teggi yow xeexal ba sa bakkan des ci nga xam ni ndax loolu mooy li nga xam ne mooy sa mission ndax li yàlla defar mu baax ñun la ko sas pour ñu garder ko kon mi ngoog Sénégal ngoog moo suñu tànqamlu lépp lu aju ci Palestine depuis ñu commencé ko di néewal doole ba bisu tey moo xam ci côté peuple bi la moo xam ci côté état bi la su fekkee am na wàññeeku ci côté état bi ñu ngi koy ñaax wan ko ni koy yàgg na Senghor ñëw na fi bàyyi ko fi Abdou Diouf ñëw na bàyyi ko fi Abdoulaye Wade ñëw na Macky Sall moo fi nekk ñi ko jege nañ ñi ko ba mu fiy jógee na fexe ba mu mel na nga xam ni ñu ko jiitu woon noonu la meloon mooy mu rafet ñu jàppalante ñu ñu kii bañ a xool ñi nga xam ne ñooy ay noon parce que noonu yëpp ñoom ñoo bokk benn yoon kon loolu suñ sas la ci ñu wax ko ci minbar yi suñ sas la ci ñu wax ko ci biir école yi suñ sas la ñu wax ko ci biir administration bi suñ sas la ñu wax ko ci biir assemblée bi suñ sas la ñu fexe mu egg palais bañ xam ni ñun ak Palestine dañoo am àq wax ak relation boo xam ne yàgg na war nañ taxaw ci seen wet jàppale leen yëg leen Sénégal kon ñu ngi laaj bu mujj bi wax ju mujj ñu ngi laaj relation yooyu nga xam ne amoon na àddina bi yëpp reconnaître leen ko ba
ñu dénk Palestine Sénégal mu taawu ko di ko jox ay passeport diplomatie di dajale ay doomam di ko yóbbu dama ni boobu relation bu dëgër boobu confiance ma ne anam fu ñu toll ak moom tey coow yi ñu daan manifester ci biir grande mosquée depuis boobu nga xam ne ki fi nekkoon sax ci diine chrétianisme la nekkoon mais moo ko njëkk a autorisé nga xam si ñëw ñu naqarlu ko ba ñëpp yëg ko dama ne yooyu manifestation anañu yooyu ay questions yi loo xam ni kenn ku nekk war na ci xool boppam jullit bi na ci xool boppam yéefar chrétien bi na ci xool boppam administrateur bi na ci xool boppam président bi na ci xool boppam ministre bi na ci xool boppam député yi nañ ci xool seen bopp xam ni problème bi problème mu humanité la mais problème mu ngëm la mais problème mu nité la kon ñu jeexal ñu wax rek ni ñun de suñu kaddu ñun imaamu Sénégal mooy ñu ngi dàq di bañ li xew Palestine te Israël dina ko teg ñu ngi ciy dégal suñu responsabilité di ci génne suñu naqar ñun ñi nga xam ne ñooy ustaasu Sénégal ñu ngi booloondoo di ekkiteendoo suñu kaddu di rejeté di dàq li nga xam ni moom la Israël teg ci Palestine wane ni d'accord ci tey d'accord ci loolu dëgguwul ñun jullitu Sénégal moo xam jullit bu góor la moo xam jullit bu jigéen la ñu ngi boole suñu kaddu di naqarlu di ñaawlu li nga xam ni moom la Israël di def Palestine ni foog rek ñu maasale ko mu nekk terrain ñu dàqaleen fu ñu dem baax na te ñoom ñoo fa jiitu woon kon ñu ngi wax ni Israël ñoo bañ duñ mës a teqali ko Palestine ñoo bañ duñ mës a teqali ko Palestine kon lii moo nekk xutba tey ngeen baal ñu àq wa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu